siyaare mu mel ni li nga xam ne moo ñu fa dajale woon rek ci lañ nekk nii mu mel ni dañoo toll ci ñu ngi toog waa finance ñi nga xam ne ñoo doon dajale xaalis bi suñu boo jiite ko mu mel ni dañ koy jox mu présenté wu wax li nga xam ne moo fa dajee ci addiya bu ko defee ñu jox kilifa gi sëriñ Sonia bi mi ngi nee toog mooy kilifa gi sëñ Abdoulaye Yadda moom tamit ma nga nee toog mooy moom tamit ci kilifa yi la ak sëñ Maxtaar ak sëñ Mahmoudan ak ñëpp sëriñ Saliou gaay yëpp ñu ngi nii bu ko defee ku ci nekk ñu jox la kaddu gi nga mën a waxtaan ak mbokki taalibe yi laataa ñuy dem ci sëriñ bi di ko jébbal addi ji mu waxtaan ak ñun comme ni nga ko daan defee at mu jot ñu ngi leen di sant bu baax nag ci teewaay bi yéen ñi nga xam ne teew ngeen teewal ñu leen sant bu baax a baax kon suñu abo bisimilah. ñu ngi ziar mbokk yi fi teew yëpp di leen ñaanal jàmm baax a baax di tuwaat baax a baax nag ñu ngi jégal mbokk yëpp rek xëy na appel bari na lool ak message yu bari ñu ngi koy tuubal mbokk yëpp rek mel ni bëgg ñëpp jot ci rek mel ni nag daa mel ni ñëpp def nañ yitte waaw teewal nan kon nag loolu nag ñu leen ci sant bu baax a baax di xam ne nag lii moom daa mel ni mooy roog bis bi daal jëmm daal moom daje gi ndax mel na ni bu ñu dajee rek xol yi dana dundaat baax a baax kon bu fekkoon sax dina daje donc te duñ def dara daje toog waxtaan rek ba suñu xol see dañu ñibbaat mel na ni jar na ko. kon nag ñi ngi santaan ñëpp rek ci teewaay gi ndax ku nekk dafa dagg ay yitteem ñëw teew muy ki ci gën a mag ba ci ki gën a ndaw te it am na si ñoo xam ne xëy na fan jóge ser na lool kon daal ñoo ngi santaan ñëpp rek waaw ñoo ngi santaan ñëpp bu dee nag addiya ji li fi jotoon a teew mi ngi tolloon 86 000 86 mu nekk fukki junni ak juróom-ñaar ak ñaar téeméer loolu moo fa jotoon teew waaye nag ci loolu dafa mel ni benn Saint moom daa am ñu ko jaarale yëf xëy na moom jiitu nañu kon daal jàpp ne fukki junni ak juróom-benn ak ñaar téeméer moo nekk nii loolu nag bi ñu ko dajalee Sëñ Saliou Diop mi jox nañu ko mu xool ko wàññi na ko ak Sëñ Matar ak Sëñ Ñaay ak Sëñ Sidi ñooñu ñëpp wàññi nañu ko ba tey it comme doyut ba léegi ba neexee mën na laa jox nga xool waaw loolu daal moom moo fa jotoon a teew mu mel ni ñu jaaroon ci wéef beeg ñëpp rek. képp koo xam ne joxe woon na te doy la boo ko defee mën ngaa yëglu ñu wax la bu fekkee joxoon nga ko nga nekk diw laa ko joxoon rek bu ko defee moom lépp lu ñu jox war rek yegg si na mi ngi fi moom waaw dañ koy bañ a tudd muy jël temps beeg yooyu noonu ak yëg ci des waaye képp koo xam ne am nga ci luy sikk saak rek bu ko neexee mën na ko laaj léegi nii rek waaw ñu kii ko te incha allah sax dana ko dugal ca groupe ba noo ngi jégalu baax wax ñëpp nag jërë ngeen jëf. ok ñu ngi leen di santaat bu baax comme ni ko suñu boo waxee rek moom mi nga xam ne moo jiitu woon finance jiite wàllu xaalis bi gis ngeen ni mu ko leeralee comme ni mu ko waxee rek képp koo xam ne daneen ko fato ci tur yeeg yëpp képp koo xam ne maanaam gisoo sa tur rek te joxe woon nga daal di yëglu rek daal ne joxoon naa diw loolu moom yàqu ci dara bu ko defee ñu gën koo saytuwaat rek gën koo kiyaat ndax ab liggéey moom surtout liggéey bu xaalis daa war a leer waaye képp koo xam ne joxe nga bind nañ sa tur ci liggéey bi daneen ko def ay photo dugal ko ci groupe bi bu ko defee képp koo xam ne tamit gisoo sa tur te joxe woon nga mën a yëgliwaat wax ne kii jotoo ko sa xaalis bu ko defee kon ñu ngi sant suñu bu baax ci leeral yooyu nga xam ne leeral na ko aussi tamit ba liggéey bi commencé ba tey ji tamit def na ci ay yitte yu am solo di dagg yitteem di dem ci ay kër di ko wax ay nit di leen soññu aussi tamit muy waa kay oustaz Sëñ Fallou Bey mais nee na moom la àndaloon nag ci accompagnement bi ñu daan wër ci kay di soññ mbooloo mi aussi danaan jënd kër tamit daan ci sonn lool daan fexe di wër di woo mbokk taalibe di leen ko wax di leen ci soññ lool kon loolu tamit lu am solo la loolu kon lu am solo la kon mu mel ni ñu ngi toog ak kilifa yi xam naa dañ leen di jox ñoom tamit ñu sànni ci seen i kàddu bu ko defee waxtaan ak mbokk taalibe yi ñu xool daal ban thème la ñuy jëlaat ren waxtaan ci ngir mbokk taalibe yëpp mën cee bàyyi xel fii ak déwén ndax ëpp na ci ñun ñoo xamante ni yaakaar naa daanaka bis bi rek ci la ñuy gisee kon mu mel ni sëriñ Sonia boo ngi nii xam naa dañ koy jox kàddu gi rek incha allahu taala moom mu kii ak mbokk taalibe yi bismillah. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima mbokki asalaamualeykum wa rahmatullah ñi ngi santaat yàlla bu baax ci li nga xam ne moo ne fi dajale woon daaw ñu wëlbatikuwaat mu fekkaat ñu fi ren am na ci ñoo xam ne fekkoon na leen fi te am ci ñoo xam ne fekkul leen fi te loolu yëpp ci coobare sunu borom la kon ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne fekk nañu fi ñu ngi ci santaat yàlla
di julliwaat ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ñaanal xalifatul muride Cheikh Mamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te dëgëral ko di ñaanal képp koo xam ne teew nga fii ci jataay bi sunu borom kattanal la dëgëral la ba beneen yoon ñu fekki ko waat ko ñun ñëpp ci barkeb alquran ñi ngi sunu kaddu ñi ngi koy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon wàllu communication bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon di ko jottali nit ñi bañu man koo jot ci am ci ñoo xam ne ñoo jënd seeni crédit am ci ñoo xam ne ñoo jënd seeni connexion kenn dugulu leen ko en même temps it crédit ba it kenn dugulu leen ko ci seen coobare lañ ko defee te maanaam def gi it ñun ñëpp la waroon waaye ñoom ñoo nangu taxawal loolu def ko waaye loolu daa nekk loo xam ne fardul kifaaya la su ko ñenn ñi defee day wàcc ña ca des te ñun ñëpp mën nañoo maase di yëgle kon ñëpp yëg nañ bu ñëpp doon maase di yëgle kon jarutul yëgle ñëpp yëg nañ kon ñenn rek ñoo mën a jël yëgle ko di féetuwoo ko ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax li ngeen jotal bu ngeen ko jotalutoon kon mën naam du yëg ci ñun kon loolu ñu ngi leen ciy sant en même temps it maanaam li sëñ Abo def sànq muy leeral boobu lu am solo la ndax daa doon loo xam ne yëfi mbooloo la am na ci ñoo xam ne sax soxlawuñu la ñu def ñu xam ko waaye mbiru mbooloo moom na lépp leer rek na lépp leer nga xam ne bu ñu demoon ba ay jëmmi jamono it kenn ku nekk la nga dugaloon mu bari mbaamu néew it da nga xam ne joxe woon nga ko waaye am ci ñoo xam ne moom la ñu joxe woon moom bañ ko joxe ca lañ ci noppi moom fu leen neexee ñu dugal ko fa seen yoon nekkatu ci ñi gën a santaat yàlla bu baax a baax ndax daje woon nañ ci ay at mu néewoon lool waaye teewul ñi nga xam ne moom ñi ngi woon ak ñi ngi ci daara ji am ci ñoo xam ne ñàkk yëg ak yooyu moo leen mën a moo teewoon ñu daan ñàkk teew am ci ñoo xam ne daan nañ ko yëg it ngant moo teewoon ñu daan ñàkk teew loolu yëpp donc ba yàlla dogalee ngant yi wàññeeku ak ñi yëg di yëg ba teew jataay bi gën naa kawe nii te am nañ yaakaar it dana gën a kawe ndax daa doon jëf joo xam ne defaluñu Sëriñ Fallu Si defaluñu kenn defaluñu daara ji defaluñu mawridu samaan kan la ñuy defal alquran la ñuy defal alquran nag moom képp koo xam ne defal nga ko na la bir ne doo ko réccu ndax doomu aadama kat alalam li nga xam ne saraxe na ko ci yoonu sunu borom mbaa mu def ko ci dimbal fi ci yoonu sunu borom mbaa mu lekk ko loolu rek la moom ci alalam amaa nag la ca des nag moom loolu moom moomul ko tey jii bu fekkoon ne tey yor naa 10 000 francs lekkuma ko ma daal di faatu 10 000 yooyu moomu ko keneen a koy jël waaye bu fekkee ne loo xam ne dama ko dépassé ci yoonu sunu borom saa yu mu faatu woon dama ko yóbbuwaale kon ñun bir ne ne lii ñu yóbbu li ñu joxe nii tey jii maanaam ñu bëree bëri ci ñun xeeb nañu ko buñ sañoon dugal lu gën a ëpp loola waaye jarul di xeeb ndax bu ëllëgee bu ñu ko sunu borom fayee dana doon loo xam ne lu rëy lay doon danañu ko xeeb nag bu ëllëgee ndax suñ sañoon dañuy wax ne suñ sañoon ñu yokk ko waaye jarul xeeb dana doon loo xam ne yóbbul bu rëy la ci kanam sunu borom te ki ñu koy defal man xam naa ko bu baax ki ñu koy defal xam nañu ko bu baax muy alquranul karim te gëm nañ ko bu baax te wóolu nañu ko bu baax ndax ñun ci leen nekk guddi ak bëccëg di ci liggéey xam nañu ko bu baax kon lu ñu ci def lu ne du hasard ñu gën a jàppantiwaat gën a bàyyiwantiwaat xel bu baax a baax te donte am na sax waaye doomu aadama day am fu mu toll jotom du ko mayeti yenn yi ñun ñu ëpp ci ñun ñi dañ daan bokk fii ci daara ji ab jataay bu yàgg-yàgg kenn du tàqalikoog morom ma ñu dem ba léegi jëmm jamono ñii tasaaroo ñii nga dem ci barab yu sori wante te teewul loolu yëpp la ko waral mooy jamono ju xat moo waral loolu waaye ak responsabilité bi nga xam ne moo tegu ci sunu kaw waaye loolu lu mu mën a am jëmmi mën na ne tàqalikoo waaye xol yi it du tàqalikoo kon loolu ñu ngi ci santaat yàlla bu baax ñu gën a bàyyi wante xel bu baax a baax gën a xam it la ñu boole woon mooy lan mooy alquranul karim moo ñu boole woon lan moo ñu boole woon mooy liggéey ci yoonu yàlla moo ñu boole woon loolu nag moom du jeex ba faw sunu ànd moom du jeex ba faw ndax am na ànd yoo xam ne lan moo koy waral ab liggéeyukaay yu demee yooyu moo koy waral ak yeneen waaye dañoo bokkoon ci loo xam ne muy alquranul karim alquran nag ala kulli alin mi ngi fi du fi jeex te loola mooy boole boo xam ne mooy boole bu gën ñu gën a bàyyi wantiwaat xel bu baax a baax donte am na groupe bi moom macha allah mi ngi dox xam naa ne man mi nga xam ne dama koy faral di wax mën naa toog maa ngi jégluwaat bu baax ci ñàkk gi nga xam ne maa ngi koy ñàkk teew ci groupe bi waaye na leen bir ne ni son yi boo dem moom bàyyi na leen xel bu baax a baax bàyyi na leen xel bu baax a baax te amul ci kenn ci yéen ñi ku ma xeeb
wallahi alhasim amu ci kenn ci yéen ñi ko waxee man fi ne ni man boo xawee mu nekk mag ni sax man dama lay xaw a ruus xale fi ne ni xale yu ndaw yi sax laa gën a mën a di waxtaan ak yu demee ni yooyu waaw lépp nag ñu gën a bàyyi wante xelot baax maa ngi jégalu ci kàddu yi nga xam ne bari na lool te amu ci solo waaye nag li ko waral mooy dañ ñoo wax loo rek ñu wax waaye dàquñ leen a wax gën leen a mën a wax dara dàquñ leen ko da ngeen a yaakaar ci ñun ak respect rek jox ñu ko moo tax ngeen wax loo ñu kon li ci jum li ci li xam ne jumu nañ ko ñi ngi ñaan ngeen jéggal ñu ko di ñaan sunu borom ñu jéggal ñu ko li ci tegu ci yoon it ñu ñaan sunu borom nangul ñu ko waaye jubluñ ci leen lu dul ak rafetal rek waaleykum salaam wa rahmatullah. tamit comme noonu ma ko waxee rek lu am solo la kon ñun ñëpp ñu bàyyiwaat ci xel rek ci kàddoom yooyu nga xam ne wax na ko ci gën a bennoowaat gën a nekkaat benn mu mel ni saa su ne rek at mu jot rek bu ñu fi toogee loolu la ñuy wax te gis nañ saa bu ñu ko waxee dañuy gis ne yokkute day am kon daanaka wax gi kon tawfeex la te it macha allah kon bu ko defee dañuy jox suñu Abdoulaye rek moom tamit mu sànni ci ay kaddu soññiwaat mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi incha allah. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di leen jéglu bu baax a baax ci géej gee déggante ak géej a gisante gi tey sant bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne am na fi waaw di sant bu baax a baax képp koo xam ne teew nga fi ak ku teewul te am yéene di ñaan suñu borom képp ku fi teew daal yaa suñu borom faj say aajo te lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wut si suñu borom defal ñu am ci lu kawe njor waaw di leen wax ne nii rek la nag nii ñuy doxee nii rek noonu la yéen ñi nga xam ne yéen a ko jiite yor communication bi ak doxalin wi ñi ngeen def nii rek noonu la doonte metti na nag ndax jiite am mbooloo dafa jafe te gis nañ bu baax a baax coono yi nga xam ne yéen a ngi koy toggoo xam nañ ko gis nañ ko waaw waaye nag ngeen jàpp ne moom comme ni ko suñu son bi waxee rek defalu leen ko kenn ndax kenn deful kenn dara kenn defalut kenn dara lu waaye def sa bopp jàpp leen ne alxuraan ngeen koy defal jàpp leen ne yonent bi ngeen koy defal jàpp leen ne Serigne Touba ngeen koy defal ndax Serigne Touba de xam naa ne di ko gënal ci dëkkam bii nga xam ne sanc na ko mooy lii nga xam ne moo tax ñu daje fi mooy alxuraan li nga xam ne moo ko gënal ci kaw dëkkam bii nga xam ne moo tax mu sanc ko mooy alxuraan moom la defoon léppam waaw kon nag ku suñu borom dimbale nga nekk ca sam xel war naa dal te itam war ngaa bàyyee xel itam toogoo ay coono ndax Serigne Touba dafa toogoo ay coono yu bëri mu yoo xam ne xam nañ ko ci liñ ci dégg ci ay nopp waaye am na ci loo xam ne xamuñu ko waaw te lépp nag dundal lislaam moo ko jaraloon lépp coono yëpp lislaam rek moo ko jaraloon te lislaam jooju alxuraan ji tax ñu tase fii moo ko dëgëral ci kaw suuf kon suñ borom dimbale ngay yëngu ci alxuraan wala ngay jàppale ñoo xam ne ñoo ci yëngu sam xel war naa dal te itam war ngaa gën a góorgóorlu mbooloo mi tase fii ñëpp ñen ñi suñ borom dogal na maanaam fi lañ dale ba mokkal ñen ñi dale wuñ fi waaye fi lañ mottalee ñen ñi jaar nañ fi loolu lépp nag ci kaw ndimbalu suñ borom la ak itam namm gi suñ borom namm ñu bokkowaat suñu biir ndax ak mbokk nekkul ni ki nga bokkal deret rek mooy sa mbokk ki nga bokkal diine mooy sa mbokk rawatina nag bokkuk daara rawatina nag bokk benn siñ daara bi leen jàngal nga xam ne mu ngi ci liggéey ba léegi fu ñu mën di dem boo ñëwee na nga ko fekkoon mu nekkee ci alxuraan nga koy fekk kon ñun war nañoo góorgóorluwaat gën a bàyyiwaat xel daara ji bu baax a baax lu waay mën di am lu waay mën di xam fu waay mën di toll war ngay bàyyi xel daara ji te di ko dundal muy boo amee njaboot gu toll ci jàng nga ñëw dugal fi bu fekkee ne gis nga ku yor njaboot gu bëgg a jàng nga ñëw dugal fi mooy dundal daara ndax kenn ku ne kër gi nga xam ne moom nga moom yow yaa koy dundal suñ daara bi nga xam ne moom nga jox sa doom mu di ko jàngal boo ko gisoon tey muy doxi tey nga gis ko mu dem di lijjanti soxlaam suba nga gis ko muy lijjanti soxlaam da nga naan kii dee taxawaalu kon kooku la koy téye ci daara ji boo tax du dem yow mi joxe sa doom da nga ci war a góorgóorlu ak yow mi nga xam ne jaar nga fi ba xam ne ci daara ji muy ñun ñii dañ cee war a góorgóorlu loolu nag mooy lii di ci woo ñëpp ñu gën a góorgóorlu sant nañ baax a baax na ci taxawaay bi gis nañ ko yàlla na jëm ci kanam lépp luñ def ren ji bu déwénee yàlla na gën a kawe yàlla na dem ba kenn ku ne rek mën a tabax daara yi boppam
jébbal ko suñ daara bi jógee ci daara ji mu yore ko mu yore ko ndax lépp alxuraan attan na ko ndax Serigne Saliou ay jamono yu mu jëm bi jëwriñ yi ñëwee ci moom di ko ñaanlu dana leen dem leen ci daara ja ngeen ñaan ko fa ndax attan na ko kon te Serigne Saliou moom ndaw ñee ko yëkkati woon alxuraan te moo nekkaat fii ba tey waaw kon ngeen bàyyee xel bërëb bii di fi sàkku ñaan di ko dundal waaw di jéggalu baax a baax na ci kàddu yu guddi yi waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdoulaat ci kàddu yi nga xam ne matale na lool macha allah ñu ngi ciy sant bu baax kàddu yi mënutoon a ñàkk ndax ku dégg kàddu yi da nga xam ne kàddu yi soññee la waaye kàddu yi ñaaxi la kàddu yoo xam ne war naa tax ñun ñëpp ku ci nekk war nga ciy déggee loo xam ne boo delloo nga def ci yitte bu baax a baax a baax a baax gën a góorgóorlu ndax dama mos a dégg ci borom xam-xam muy leeral addis boobu yonent bi naan xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu nee na nekkul rek suñ daara bi nga xam daa jàngale rek toogaat ci daara ji di jàngale waaye nee na képp koo xamante ni da ngaa mobilisé wu jàpp ci daara ji rek fexe bay daara ji di dox rek nee na yow ci loolu nga bokk moo xam mbindaan mi nekk ci biir daara ji la moo xam ki nga xam ne day jàppale suñ daara bi ci ceeb wala ci meew wala ci suukar wala lu mën a doon rek nee na kooku daa dugg ci addis bi kon loolu war naa tax ñun ñëpp ñu góorgóorluwaat xam ne daara ji kat comme ni ma ko waxee war nañ fi di ko bàyyi xel di ko dundal gi mooy di nemmeeku daara ji di xool lan la daara ji yittoo loo ci man nga def ko ci te bañ a xeeb te xam ne liggéeyu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala noonu rek la mën a demee mooy bul ci xeeb dara bul ci yéem dara tamit noonu rek la demee kon ñu ngi ciy sant bu baax suñu Abdoulaye kàddu yi am na solo mu mel ni tamit comme ni ko waxee comme ku ne xam ne daayira Maodo Samane nekkutul ay góor rek si ñoo fi nekkoon amoon nay góor ak ay jigéen kon ñoom soxna May ñi nga xam ne ñoo njëkk teew ci jotaay boo xam ne amal nañ ko te jotaay bi yaakaar naa su ma juumut ren la ñaati at yaakaar naa ren la ñeenti at wala juróom ñu amal ndaje bu mel nii kon bu ci jigéen mosee teew kon jor nañ ñu sant leen muy soxna May Sakir ak soxna May Kabir ñoom miin ngi leen ci daara ji xam ngeen leen ñu dëkkoon fii ci ginnaaw kon ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay bi te it di santaat ñi nga xamante ni ci daara ji lañ nekkoon nekk ay soxna ñu leen ci woo bu baax ci liggéey bi te xam ne liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk demuñu ci bàyyi leen benn yoon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax incha allah kon ñaari soxna May yooyu noonu ñoo fi teew teewaal jigéen soxna yëpp kon soxna yëpp tamit ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax kon bu ko defee rek dañuy wéyal jotaay bi képp koo xam ne kaatoon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm bu baax di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew muy góor ñi ak soxna yi di rafetlu bu baax jotaay macha allah lii lu am solo la di sant soxna yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom te muy soxna May Kabir ak soxna May Sakir wax dëgg yàlla loolu lu am solo la di sant bi ñi nga xam ne tamit bëgg nañu ñoo waaye yàlla doo ñaam ngànt ñoom tamit wax dëgg yàlla ñu leen sant bu baax di leen gërëm waaye di wax ne lii moom lu am solo la nit ñi bokkoon ne si bërëb di sàkku alxuraan yàlla dogal kenn ku ne jógee fa doon ci bërëb comme suñu waxee léegi na fa di yëngu di liggéey ñu jàpp bis ne bu ñëwee ñëpp neen dajee daara ñu saafante kenn ku ne gisee sa morom loolu fekkoon sax day ñëw toog rek kenn ku ne du joxe dara sax loolu am solo la ndax maanaam gisee bi rek wax dëgg yàlla day dolli cofeel day dolli xamante gi gën a yokku te lépp ndax mbooloo moom mooy doole te tamit loolu maanaam day firndeel ne maanaam yàlla li wax si alxuraan daana ñi booloo nekk benn wa'tasimu bi hablillahi jami'an loolu yëpp yàlla maam daa bokk ci loo xam ne daa am solo kon nag ñi loolu ñu ngi koy dundal ak tamit maam li wax ne julli ñëpp ñu boole nekk benn parce que mbooloo moom moo doole kon nag ñi loolu ñu ngi koy dundal di ñaan yàlla gën a taxaw baax gën a taxaw ñëpp ba saa bu ñëwee ñi gën koo man gën koo jekku waaw di ñaan képp koo xam ne joxe na rek ak ku joxewul yëpp yal na yàlla dafa ñëpp tawfiix ak taysiir ba lépp gën a yomb yàlla daf teraanga ci poos yëpp waaw wax dëgg yàlla li moom da nga defar lu baax macha allah lu am solo la kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm bu defee ñu wàcc suñu kàddu jox kilifa yi ñu daal di continuer jërë ngeen jëf. kàddu yooyu nga yëkkati am na solo trop mu mel ni kon kàddu yi képp koo xam ne am nga mën nga kaa yëkkati rek muy kàddu yu soññee kàddu yoo xam ne xalaat la rek suñu Abdou Mbaye yéen ñëpp mën ngeen a ñëw yëkkati seen i kàddu ndax loolu kat lu am solo la ndax yéen ñëpp am ay xalaat daal ñu ngi sant bu baax suñu bàcc suñu Massamba Fall mii nga xam ne ci jëwriñ la bokk moom mi suñu bàcc waaw nga xam ne daa xawoon ak kii waaye mi ngi door a ñëw ñu ngi koy sant bu baax te di ko jaajëfal ci teewaay bi mel ni daa yónnee waaye ñëw na
kon ñu ngi koy sant ba di gërëm mu mel ni kon ñu ngi toog ak suñu Mahmoudane Ndiaye xanaa moom tamit ñu ngi koy jox mu kii kàddu incha allahu taala. mbokk yi ñoo leen nuyu bu baax te di leen siyaara di nuyu képp koo xam ne teew na fi rek ñoo leen ñaanal jàmm di jégalu bu baax ci guddee gee door liggéey bi xam naa wax ji du gudd lool la ak ñi bëggoon a teew te teewuñ ñoo leen siyaaru bu baax mu mel ni yëf yi moom ren moom am na soppeeku bu baax a baax a baax ndax dafa mel ni fi teew ci mbooloo xam naa takk lool loolu nag comme ni ko kilifa yi jàll léegi doon waxee rek ñoo ngi ciy sant itam ñi nga xam ne ñoo doon yor wàllum communication bi di woote di woo nit ñi di leen yëgal bés bi ak yëpp rek xam naa ne am na ñu bëggoon a teew te teewuñ ñoom itam xëy na ngànt rek moo ko waral waaye ñi fi teew nii wax dëgg yàlla am na solo lool ndax yaakaaruñ ko woon ndax daaw am na yaakaar ne lu toll nii ci mbooloo teewu fi woon mu mel ni nag teewoon nañ fi daaw ak daaw jéeg ak at yi jàll yëpp saa bu ñu ñëwee nag benn wax rek la ñuy wax wala ñaar mooy nañ gën a fexe ba nekk benn di booloo mooy la ñuy wax chaque at rek te duñ tàyyi di ko wax ndaxte amul lu ëpp solo booloo gi nekk benn di xamante di safante comme ni nga xamee ni amee na ko la waroon a am dëgg xam naa ne amul waaye buñ sañoon mooy am mooy ñëpp di wotante di gisante bu loola mënut a nekk itam ñëpp di dugg ci groupe bi ñëpp bokk ci groupe bi waaye comme mënut a nekk moom li am tamit xeebuñ ko wax dëgg yàlla léegi dañ ciy gën a soññ ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel suñu ànd bi di gën a bàyyi xel rek ñëpp rek képp koo xam ne amoo jotu woo kenn na nga fexe ba bokk ci groupe daara yi muy groupe daara Modou Samane soo ca bokkee nga ca vocal di saafante nit ñi am na solo lool ak donte nag moom na muy doxee moom yàlla xam na wax dëgg yàlla léegi bu ko defee si Mahmoudane Gueye mu koy dee sànq ñuy rendre hommage ñi nga xam des nii tamit daaw ci heure bi am na ñoo xam ne ñoo ngi fa woon yàlla dogal na ren ñu jiitu ji te ñoo ñun ñoo daan toogandoo fii ñoo daan nekk daara ja ba nañ fi jugee mooy suñu xale yooyu nga xam ne ñoom Baye Matar Sylla ak ñoom suñu Modou Kan ak fàttewuñu leen te duñu mos fàtte incha allahu taala ñoo Mustaar mi ñoo daan ànd ak ñi ñëpp rek yàlla dogal seen bakkan des ci yoonu Poroxaan wi bu yàggu dara ñooñ tamit ñu leen di fàttaliku te di leen ñaanal ak mboolem koo xam ne jaar nga ci daara yi te yàlla dogal nga génn àdduna ak mboolem jullit ñu bari lañ nag waaye fàttewuñ ci kenn kama te njëkk a jàpp di xale bu ndaw ñu ko doon wax si Mourtada si su ma juumul noonu la tudd mooy ki njëkk a génn àdduna ci daara ji dafa feebaroon ñu dugal ko oto di ko yóbbu yàlla dogal mu génn àdduna kama ca toppaat te xam ko ñu koy wax Serigne Abdoulahi Diop Baye Diop lañ ko daan wax te mu dëkkoon fële ci ginnaaw tali ba moom tamit yàlla dogal ci liggéeyam la nekkoon yàlla dogal mu jógee ci kaw daanu génn àdduna am na keneen ku ñuy wax Serigne Abdoulahi Saw wala waaw noonu la Abdou Guèye lañ ko wax moom tamit di rakki Baye laa Saw moom te alom nga ci daara ji la nekkoon yàlla dogal moom tamit mu génn àdduna fàttuwuñ ci kenn am na ku ñuy wax soxna Fatimata Diop ci daara ji la nekkoon bokk ci defe naa ci soxna yi farawoon la bokk moom tamit yàlla dogal mu génn àdduna waaye fàttewuñ ci kenn ba suñ dëkkandoo bii sax ñu koy wax Malick Gueye ñoom ñëpp rek nañ leen ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yokk seen leer te yàlla seen bàmmeel fàttewuñ ci kenn te leen di ñaanal ñoom ñëpp fañ nekk suuf sedd seen kaw ci bàkk Sëriñ Tuubaa loolu daal laa xam ne na ko ñëpp bàyyi xel te di ko fàggandi ko bu baax a baax a baax te di leen yërëm di leen ñaanal Fallou si la xam naa defe naa dafa am gànt waaye kon dana fi teew ak ñeneen ñi ñoom ñëpp rek bi gi topp mooy ab soññe boo xam ne dañ koy soññ suñ bopp
di ko soññ képp koo xam ne yàlla dogal na nga jaaroon ci daara ji muy ci ni àdduna di doxee ma ñu koy wax wàllum wutum alal nañ gën a bàyyi xel ne li ñuy tuddee wutum alal am ñu koy wax fàggalu leew ku ñëw rek baax na ñëpp am nañu yéene ñëw wax dëgg yàlla xam naa ne kon damay tënk foofu kàddu yi rek xam naa ne coow li bari na lool te li ñu bëgg a wax lépp moom xam naa xaju fi ndax guddi na ci asamaan si neexut baax na ko jërë ngeen jëf. bu ñu ko mën a commencé mu commencé ko bu ko defee ñu def fukki Ixlaas ak benn te yee ko salaatu ala nabi gu waaye man bu ko defee ñu ñaanalee ci mbokk yooyu mu wax xam naa ne xalima fatwa loolu leen waroon njëkkee bu ko defee ñu ñaanal leen bu baax a baax suñu borom doon leen yërmande ak njëggal incha allahu taala kon suñu mën ngaa pause